Daaru Bakhoum TV. Daaru Baay Sëñ Seex Awa Balla borom Daaru Marnaan keroog ba mu tàngee asalaamaaleykum wa Maam Cerno kenn dabul Cerno Birahim daamal daaru Maam Cerno Birahim keroog ba mu tàggee Maam Cerno muy ji waaw dimbali leen ko ngir jëmmi Maam Cerno moom daa bëgg rek ngeen neexal sëñ Moustapha ngir jëmmi Maam Cerno nee na ku yaakaar Maam Cerno ñëwal neexal sëñ Moustapha kon ñëw leen neexal ko rek sëñ Moustapha continué ku yaakaar Maam Cerno ate bismillah Cerno Baay Ndayaan Awa Balla ana soppe Sëriñ Moodu Awa Balla ana soppe Sëriñ Seex Awa Balla borom Daaru Marnaan kenn dabul Maam Cerno Birahim daamal daaru Cerno Birahim gaadi daamal daaru Maam Cerno doy na noo Sëriñ Bamba moo yebal Maam Cerno Sëriñ Bamba moo yebal Maam Cerno Maam Cerno dem ba Ndar Seex Ahmadu Bamba yebal Maam Cerno Cerno dem ba Ndar ba mu yeggee niru gaynde baatin Maam Cerno doy na noo ani soppey borom Daaru Sëriñ Bamba yebal Maam Cerno yabal Maam Cerno dem ba Ndar ba mu yeggee nuru gaynde baatin Maam Cerno doy na noo ba Bamba soxla yow leen ko wóolu Bamba la wóolu Maam Cerno baabi ba Bamba soxla yow leen ko wóolu Yàlla la wóolu Maam Cerno baati ana soppeem rondo bay baati yaa Maam Cerno ba Bamba soxla yow leen ko wóolu Yàlla la wóolu Maam Cerno baati ku sopp baay Sëriñ Basiru Anta ba Bamba soxla yow leen ko wóolu Yàlla la wóolu Maam Cerno baati
imam jaara sobali borom Porokhane sunu gerte no ko jaara nu Porokhane du mel imam jaara sobali borom Porokhane du mel imam jaara nu Porokhane ki du mel imam jaara sobali borom Porokhane imam Porokhane sobali borom Porokhane du mel imam jaara borom Porokhane du mel imam jaara borom Porokhane kenn du mel imam jaara sobali borom Porokhane du mel imam jaara te jàpp te sobali te wér bu sobali kanam tuubal di war kanam tuubal te jaam amatul te wér dara xay kanam tuubal di war kanam tuubal te jàpp bu sobali te wér kanam tuubal di war kanam tuubal laa ilaaha illallaah borom bi asamaan set na naaj na di leen taxaw ca ko maa koy soxna Jaaratullaahi jar na ko kanam tuubal di ay dëkkandoo bu sobali ay dëkk jigéen bu sobali anta jaay booka dana anta mu maaral bu jiraay dëkk jigéen Soxna Anta Njaay mbokk Anta mu dina taxaw magal borom gaawal bu sobali Bamba i jaam bu sobali te jabaate o waral mo de magaaba magal borom jam selu jambaat waral mu new xaadam di taxaw magal borom gaawal bu sobali Bamba i jaam bu sobali te jabaate o waral mo de magaaba magal borom jambaat waral mu new xaadam di taxaw magal borom gaawal sobali Bamba i jaam bu sobali jabaate o waral mo de magaaba magal borom gaawaan jambaat moo waral mu new xaadam tukunde kala jëmbat bu sobali te dem rooti bu sobali ka jotoor ya soxna jaara moo seelal ku nekk laa jébbal Anta dem roode na jotoor sopp soxna jaara ka loxo seelal tukunde kala jëmbat bu sobali te dem rooti bu sobali ka jotoor ya soxna jaara moo seelal ku nekk laa jébbal roode danga yaa ka jotoor ya soxna Jaara moo sellal danga yaa ko darootal bu sobali dene ko modite bu sobali di tuuba ko jafal ma beeraara ko daaroo Sëgëne ar ba modite xal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral danga yaa ko darootal bu sobali Sëgëne ar ba modite bu sobali di tuuba ko jafal ma beeraara ko daaroo tawete ba moo ni dal Tuuba borom Tuuba soxna Jaara sa loxo ca kaw danga yaa ko darootal Sëgëne ar ba modite bu sobali di tuuba jafal ma beeraara ko daaroo tawete ba moo ni dal Tuuba borom Tuuba ko jafal ba muy leeral soxna Jaara abal gi babular mo warwal ba ko gan to bay bana war Soxna Jaara yaba digel babulan mu naan warwal dëgg doo fi kenn ko mar ba ko gantu may bañawal soxna Jaara abal gi babular mo nan war ba ko gan to bay bana war Soxna Jaara yaba digel mu naan warwal dëgg doo fi kenn ko mar ba ko gantu may bañawal dëgg doo fi kenn ko mar ba ko gan to bay bana war dëgg doo fi kenn ko mar Ewa Tuuba kër Mbaxal dëgg doo fi kenn ko mar ba ko gan to bay bana war Ewa Tuuba kër Mbaxal dëgg doo dëgg doo fi kenn ko mar Ewa Tuuba kër
sama xarit Tumbal Tumbal Imbala Dia ketu pikir loko marba ko gan Tumbal Imbala wala ketu pikir loko marba Tumbal sama xarit ketu pikir loko marba ko gan Tumbal Imbala Dia ketu pikir loko marba ko gan Tumbal Imbala wala ketu pikir loko marba ko gan Tumbal Imbala Ade parmi dem na bone kergi jebo dai dara ina mo digan to be ka banye pulai diburi ade parmi dem na bone kergi jebo wa ina mo digan to be ambanye pulai diburi ade parmi dem kergi jebo ina mo digan to be ka banye pulai diburi ade parmi dem na bone kergi jebo dai gënale ina ngo Bamba ñepp lay dimbali ku yóbbu te ku yóbbu ba ak baa gi kentere ñi gëm doon ite sëriñ Saali woo day dimbali ku yóbbu te ku yóbbu ba ak baa ñi gëm doon Saali woo day dimbali ku yóbbu te ku yóbbu ba ak baa gi kentere ñi gëm doon ite sëriñ Saali woo day dimbali ku yóbbu te ku yóbbu ba Dari tagana Saliwo day dimbale ñi gëm dañuy def Sëriñ Saliwo day dimbale Niyadun takun rayat Akajun Niyadun takun mayat mayat Akajun Niyadun takun rayat Akajun Niyadun takun mayat Akajun Niyadun takun rayat Akajun Niyadun takun mayat mayat Akajun Niyadun takun Akajun Akadun takun ras Akadun yunjukadun takun mayas mayas Akadun takun ras Akadun yunjukadun takun mayas mayas Akadun yunjukadun takun mayas mayas Sakul mesma lakatu deadun takun ras deadun takun lakatu deadun takun ربنا وخوينا وكلنا آمين وحدنا وصل ختام ربنا آمين السلام على النبي وسلم آمين وهدي يا جد كل مسلم بارك بونتما نقول ñaan wa mbolo mi bu ko def ñu ñaan ci barke xasida yi ko fi teew yàlla ñu fa bokk teew déwén ñu ngi sant ñëpp walaay mbooloo na ñëpp toog kàddu yi àgg rek yàggatul na ñëpp commencé toog kàddu yi àgg yàggatul toog leen mu ñaan sëñ Modou Moustapha daana wax na jeew ma ko tàmbale ku yàggale laa na ñëpp toog ñu àggale yàggatul toog leen ñu ñaan bu ko defee ñu ngi yemal fii kàddu yi yàlla yàlla nangu lépp ak Sëñ Tuubaa xasida yi di ñaan nawet bi nu dugg yàlla na ko yàlla barkeel ci barke xasida yi luñ ci am yàlla bari ndox mi tamay yàq dara barke Borom Tuubaa jërë ngeen jëf mbooloo mi ku fi teew nga wax Sëñ Moustapha Seck yàlla na fi yàgg waaye nag yaakaar naa coono bi niilut ndax lii rek lañ bëggoon
bis bi réussir te alhamdulilahi rabbil alamin yaakaar naa réussir na. ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi sant Gora Fall ak équipe sécurité bi nga xay si ñoom la àndaloon communauté organisation bi nga xay ñoom la àndaloon xay ñoo yore woon wàllu installation base bi ranger CC gi yëpp yore sécurité guddi gi yëpp wax dëgg ku ne xam na ni sécurité wala organiser lu metti la ndax tey man maa ngi nii bi nga xamante ne si Moussa Seck daa war a dugg ci base bi damaa dem sangu sol sama yére ñëw ñoom nag seeni tenue lañ sol nekk ci wax dëgg yàlla ñooñu amuñ seen fay ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di leen wax ni affaire bi nag nii la àddina moom loo gis continuité la rek fii ngeen toll ñun toll woon nañ fi fii ñu toll ñun dañ fiy dépassé yéen ngeen toll fi mbir nag boo ko teelee maîtriser bis boo ci eggee du la jaaxal maa ngi ñaan yéen sën yi maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax daa am ku ma déy ni naa ñaanal sën yi xale yi maanaam naa leen ñaanal bu baax a baax muy suñu rakk yi ak suñu doom yi ndax gis naa ci ñoom motivation boo xamante ne si ak ngëm-ngëm goo xamante ne si nañ leen ñaanal bu nañ ñaanalee ñu wér rek lépp loo xëy bëgg nañ ko ci dëkk bi ñoom di leen ko def nañ leen ñaanal bu baax a baax a baax beneen bi ci topp dafa am nit koo xay si dama koo beral mention spéciale neexoon na doon dama neex trop baas bi ñëpp teew fi ma wax leen ko ñu dégg ko muy góor na koy juuf góor na koy mii yàlla daa dogal man maay président bi Koso Mbàkke mi moo topp ci man moom trésorier la rek waaye yàlla mi ñu tiim xam na ni man mi nga xay maay président bi moo ma gën a sonn ci affaire bi ndax caméraman yi ngeen gis ñu ñëw fi ci turam la leen ñëwee muy daaru baaxum TV ñuy ñaan nag képp kuy doomi Kër Ma Xaali nga fexe ba abonné ci site bi képp kuy doomi Kër Ma Xaali nga fexe ba abonné ci site bi ndax site kat ay abonnement da caa am solo lool ñu ngi leen di sant yéen waa Daaru Baaxum TV sant koo xam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax dem ba léegi yéen a ngi ak ñun ànd ak ñun fu ñu jëm fu ñu taaw du ngeen xaar sax ñun leen jël leen dégg nga amul lenn loo xay wax nañ leen ko nga naan noo xaar dañoo sonn ak dañuy def nii dem ba léegi toogu leen noppalu leen ànd ak ñun loolu nag ñu ngi ñaan ci barke borom dëkk bi di ñaan tamit ci barke borom Daaru Mooti di ñaan tamit ci barke sëñ Gora Baaxum mi nga xay si moom ngeen duppee site bi ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Gora Baaxum barkeb sëñ Mor Faasa Baaxum ma ne woon borom léppay baax ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Mor Faasa Baaxum site bi yàlla na dem ba doon télé bi ëpp doole ci Sénégal maa ngi koy ñaan ci barkeb borom Daaru Mooti sant nañ leen cant gu wax am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem sant nañ leen gërëm nañ leen di sant bu baax ki nga xam si mooy directeur bi di Alaaji Jeng bu pare na ñëw ndékki waaw Jeng moom kooko sant pare na ñëw ndékki ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ndax wax góor nee na disponible nañ lool waaw bi mu xamanteeg ñoom yàggut waaye nee na bi ñëwee daa mel ni ba mu xamanteeg ñoom ak léegi mat na téeméer daal loolu nag ak cant la beneen bi ci topp moo di Ale Kan ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla daa dogal ñu nag moom ñoo bokk liggéey bi mais yàlla daa dogal dem ba léegi yaramam dafa xaw a libat ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax suñ borom gën a woyofal yaram wi di sant nag Koso Mbàkke mi nga xay si moo topp si man wax dëgg yàlla jàmbaar la fu mu toll ni ma leen ko waxee woon rek man dañ ne ma yaa ne ci kanam rek waaye liggéey bi li koy doxal ak lépp ñoom ñoo ko yor maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp ñoo ngi jéggulu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu suba ci ngoon la ñuy def réunion bi ndax ay nit boo leen jiitalee di leen liggéeyloo bu ñu liggéeyee pare dañ laa war a rendre compte suba ci ngoon la ñuy def réunion bi 17h na ko ñëpp teg bu ñu amoon li ñu gën a nag suñu yaay yi dañ koy fekke suñu waaju yi suñu papa yi fekke ko suñu mag yi fekke ko suñu soxna yi fekke ko suñu doom yi fekke ko suñu rakk yi fekke ko ñëpp ndax Kër Ma Xaali lañ doon liggéeyal comme Kër Ma Xaali lañ doon liggéeyal nag bu ñu rendre compte Kër Ma Xaali la ñu rendre compte te Kër Ma Xaali bu ñu koy rendre compte ñëpp ci lañ bokk suba nañu ñëpp dimbali ngir yàlla ñu ñëw ci réunion bi jërë ngeen jëf maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Daaru Baaxum TV